بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم loolu mooy li ci nekk su ko defee ci biir loolu noonu ko Maodo waxee laa taxtarru bi zawahiri nusuus moom kenn xamul lu mu doon ci nit ndax dafa dëgër fit waaw waaye itam baax na bu ñu dee wax lu jëm ci téere bi ak lu jëm ci yonent bi ñu di ko tuddal ña nekk ca moom waaye baax na itam ñu di ko tuddal ñi nekk fii waaw ndax léeg-léeg nga gis ci ku ñu tane ña fële amul werante dañu mas am gan yu jóge Makka ñëw fi Sëriñ Muniru nuyu leen ba noppi ni leen yéen nu gan mag yéen nu gën mag ñu jëkk wante noo leen gën mag ñu mujj waaw seetal loolu pour wax la ni mag ñi fii jàmbaar lañu yàlla xam na ko mu mel ni rekk affaire la boo xam ni dangay jaaxle sax wallaay ndeysaan wallaay wallaay maanaam julli yu juróom jaamu yàlla la waaye war waay la boo jàppee rekk ni jaamu la kese kese doo ko jariñoo waaye boo xamee ni waruwaay la dafa am fu mu jëm ak yow moo ci tane waaw moo ci tane bu ko defee bu suba bi moo lay yóbbu ba ca tisbaar gëléem nga foofu jël la bu tisbaar bi moo lay yóbbu ba ca tàkkusaan gëléem nga foofu jël la bu tàkkusaan bi moo lay yóbbu ba ci timis gëléem nga foofu jël la moo lay yóbbu ba ca gee nga fekk fa gëléem ga lay yóbbu ca kaw nag waaw mu mel na lu yéeme la Maodo am fit bi mu am ndax am na loo xam ni ku ko interpréter rek ci façon bu mel noonu jàmbaar na te yàlla dafa dogaloon nag ñemewul woon réew mi Maodo dafa ragaloon réew mi te nag lu mat a bàyyi xel boo fi toppatoo lislaam la taxoon mu ragal réew mi mat na bàyyi xel waaw ku ragaloon réew mi la moo tax lu mat a bàyyi xel la ndax itam ñu jëkk ñi li ñuy foor ci lislaam yépp am na lu ñu fekkewul te loola ñi ko fekke rekk a ko mën a àtte waaw waaw te itam ñépp mënuñoo liggéeyal dëgg waaw dëgg dafa am ñu ko mën a liggéeyal
waaw waaw parce que boo dee liggéeyal dëgg bala ngaa condamné kenn nga condamné sa bopp ba noppi soo dee liggéeyal dëgg bala ngaa condamné kenn nga condamné sa réew ba noppi waaw waaye soo ko dee delloo ci ñu jëkk ña rek ci ñu jëkk ña rek te ñu jëkk ña rek dafa dul joxe benn résultat waaw walla boog da ngay wéetoo résultat ba te boobu itam nag baaxul mu mel ni Sénégal gii suñu ko bëggee jariñoo il faut que am lu ñu bàyyi xel ni lislaam a ngi rek lislaam a ngi lislaam a ngi lislaam kese kese du ko defar foog ko am lu ñu bàyyi xel ci réew mi mënul ñàkk mënul ñàkk nag ndax dafa am ñaari buur yu mag yu nga xam ni kuy woote cosaan ci réew mi boo yemee ci ñoom di nga damm sa kidd te fi la ñu bokk fi la ñu juddoo fi la ñu nàmpe ñoom ñu na bokk wante kenn ku ci ne dafa xëy condamné réew mi kii buur ba Jolof la Alburi kii Damel du Kayor la muy Lat Joor buur ba Jolof fu mu mujj gaañoo ji du ca Niger xam nga kooku foog mu condamné réew mi ma nga gaañoo ji ca Niger waaw te bu trahison amul woon kon fii la ñaan yàlla des fi waaw pour wax la ni réew mi lu mët a bàyyi xel am na mag mu ko waxoon ni ko li rëcc ci sa làmmiñ baaxul parce que fii ku ñu xam fa nga jëm doo fa àgg Lat Joor ñëw jaar foofu takku saanam sa ba mu rëppatalee fasam wa ni fu mag ña nekk ba sax danaa leen fekk kooku suicide mystique la te ñoo gën a màgg ci buur yi seetal loolu waaw buur ba Jolof magam ma wax ni bu ma yëgoon du waxe noonu ndax fii ku ñu xam fa nga jëm doo fa àgg aada jee tax waaw aada ji ennemi ñépp la aada ji ennemi ñépp la waaye am na ñoo xam ne tey boo leen ko waxee ñu dóor la yet wante Lat Joor it la même chose keroog bañ ko indilee information ba ca Ñooro xam nga Ñooro fa la mag ñépp daje woon Maam Mor Anta Sali Maam Maxtar Penda Xaadima Jaxate Kala waaw Maamu Ndari ñoom ñépp fa la ñu daje woon ak seen bokk yu baax yi di seet rekk fu ñuy jaar pour rawale réew mi Lat Joor fekki leen xaw fa yàgg ndeke xaw yàgg gi rekk tax na gannaawam lu ne sos ba ñu ñëwee wax ko ni ko am na lu fa feeñ te la fa feeñ xaw na niru ni tendance à la facilité la ndax benn autorité bu pesé benn bu seen ci seen kaw amatu kon nag pëccoxoo rekk a fa des ak mbumbaay
mu metti ko lool mag ña ni ko nag jàngoro la dafa wàlle bu feeñee ci gox bala bàyyi gox ba ca des def ko waaw te kon dana matal réew bi ah seetal loolu seetal loolu ñaari buur condamné réew mi ñaari buur kii buur ba Jolof la kii Damel du Kayor la xanaa ñoom ñaar duñu sëriñ de waaye ñoo condamné réew mi ñoo condamné aada bi ñépp di dëgëral ñoo ñaar ko condamné